alhamdulillah ñu ngi sant yàlla mi nga xam ne moo ñu jubal jëmee ñi ci yoon wu jubbi te mooy islaam waaye moo ñu sóobulootum ci siraatal mustaqim te mooy shariatul islaam sóobuloo ñu ci yoonu yonentu sallallahu alayhi wa sallama wax yonentu na ko na nga topp sa yoonu ba Ibrahim mi nga xam ne yoon wu jub kocc la te amul benn déng-déng ñi ngi sant yàlla moom nga xam ne moo ñuy jubal ci islaam waaye di ko gërëm lool tum ci lim ñi jox ci xéewal te amul xéewal bu gën a màgg ngëm yàlla ndax ci imaan lay nit ki di taxawee maqaama mu mën a amati ci yàlla ci imaan la ko jëlee ñuy seede ne yàlla rek ay yàlla te dee su ko bokkaale dee te dana jéggale mboolem bàkkaar lu dul bokkaale moo tax bokkaale lu bon la yàlla moom nag nga xam ne moo defal jaam bi tawfiq dëppale ko teg ko ci siraatal mustaqim ku ci nekk ku lekk ndimbala yàlla la rek waaye amoo kattan pour mënoo topp yàlla waaye amoo pexetum ngir mën a jublu yàlla moom lu dul yàlla la defal tawfiq julli ci yonent sallallahu alayhi wa sallama yonent mi nga xam ne moom lañu yàlla indil mu nekk sunu royuwaay war a doon idool ku mën a doon ku ko topp jub waaye ku topp keneen ku mooy yonentu nekkoo ci dara ndax topp ko loolu la yàlla gërëm ak keneen koo mën a topp tum nekkoo ci dara mbokk yi ñu ngi ci année bu 2023 di ko waaj a jeexal ay fan yu néew ñaari feet dana ci xew yoo xam ne ñoo ko toggoo suñu bopp gaa bu fekkee feet kese la dara mën na cee ñàkk a nekk bu fekkee feet kese la ngir ne yonent yàlla Isa moo si juddu woon ñu koy feetee ngir loolu kooku ku ko def mën ngaa am ci yaaba ndax yonent yàlla Isa sa ngëm yàlla yow mi jullit balaa mat faw nga gëm Isa ndax amana rasul bi ma unzila ilayhi min rabbi wal muminuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi te yonent yàlla Isa kenn la ci yonent yooyu ma ndax nag niñ koy feetee ñun noonu lu islaam gërëm la wala déet ñun moom topp ndoor rek la ñuy def kese ndax lu ñuy def mooy jënd ay pétale taal yooxu loolu dafa xaraam ndax yàq xaalis la taal pétale yooxu dafa xaraam ndax yaa ngi déranger nit ñi sol sa jiin dem sa foyer wala foo mën a dem dafa xaraam ndax yonent sallallahu alayhi wa sallam daf ñu jàngal hadis boo xam ne yàlla wax ne wala yonentoo ñu ko nettali na yàlla dana laaj ku mu si ñun sa ndaw ci lan nga ko jeexalee waaye sa wér ci lan nga ko jeexalee sa temps ci lan nga ko jeexalee sa alal fan nga ko jëlee ak ci lan nga ko dépense kon dafa xaraam bu fekkee de dañ koy def ngir feetoo ab yonent bi yàlla bu si juddu woon donte juddu gi ñëpp dëppoo wuñ ci waaye loolu garaawut ndax taarix moo demee noonu même juddu yonent sallallahu alayhi wa sallam ñëpp dëppoo wuñ ci donte ñu gën a bëri loolu lañ dëppoo waaye ku koy feetee ngir ne Isa di ab yonente bi yàllaa ko yónni muy ku baax bokk ci kenn ci ulul azmi ba booy tànn ñi gën a baax juróom ñi gën a baax ci ñi yàlla bind kenn la ci ñooñu ak kooku de bu fekkee moom nga koy def di feetee ak juddoom loo ci def lu baax lu nekk yàlla mën na laa fay ak tiyaaba ci mbaaxam waaye nag li gën a yell ci nit ki te nekk jullit nahnu ahaqu bi Isa ki ci gën a yell mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waroon nañu góorgóorlu ba nga xam ne yitti ji ñuy def ci 24 décembre ak 31 di ci jël suñ xaalis di ci jënd ay cadeau di ko joxe di ko feetee waaye tum di ko defee xeetu mbumbaay ak cabarte ak kontaante gu mën a doon loolu mënoon nañ cee am tiyaaba bu fekkoon ne ci suñu yonantu lañ ko def bu sa feetu yonantu jotee nga jënd ay cadeau ñawal say xale yére yu rafet jënd leen cadeau yu rafet yu baax balaa diween dañ koy yàkkamti di ko fàttali lu tax ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddu woon fa man yuazzimu mawlida
nabiyuna babil huda aw kama qaal mag ñi de loolu lañ waxoon ñoom. man ndax fekk nañ Cheikh Ahmadou Bamba di def 31 wala des wala 24 man ndax fekk nañ Seydi Hadji Malick di ko def mbaa mu koy wax mbaa mu bind ci mbaa mu ci encouragé lan la ñu encouragé mooy màggal juddu yonent moo tax bu jotaan danañ taaralal seen i kër yi taaral seen i njaboot yi xiir leen ci mbëggeel ak yonent jandal leen ay cadeau ngir xale yooyu màggee ci loolu dana fàttaliku di kontaante di bëggee cadeau boobu di yàkkamti déwén jotaan ñi jandalaan ko cadeau lu tax ngir ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddoo loolu mooy jàngale mu baax waaye niñ koy defee nii moom jaaduwut ak nuñ ko mën a rafetalee nag amaa ñam yiñ ciy toggatum bu fekkee da nga koy def ngir ne at mi mooy jeex may feetee dara nekku ci waaye nag li waroon at mi ci lan laa ko dépense ba at mi déparé lan laa ci def ci lu baax nga calculer li nga ci def lépp li ciy lu baax nga ñaan yàlla saxal la ci te nangul la ko waaye la cay safaan li nga def lépp nga tuub dellu ci yàlla wëlbatiku te bàyyiwaat xel yàlla yàlla mën laa jéggal bàkkaar yooyu te ñaan yàlla fekkee ko ay déwén loolu ak a baax bu fekkoo ne noonu lañ koy feetoo bu fekkee da ngay feetoo ne at mii day jeex may dugg ci at mu bees nga xalaat ne yonentu wax na ne xaasibu anfusakum qabla an tuxaasabu dee leen audit seen bopp balaa ñu leen di audit nga xalaat li jàll ci bis bi yëpp ci weer wi yëpp ci semaine bi yëpp ci at mi yëpp ak a baax ak a baax boobaa loo ci def ngir sant yàlla ngir yàlla mi ma may ma fekkee lii togg ay ñam saraxe ko mbaa dund ci mbaa bégal sa njaboot ak a baax waaye ñin ñu koy def sax 31 yi 21 yi sax 24 yi sax xamuñ ko dañoo gis nit ñi di ko def rek ñu koy def kooku nag du jullit dañoo jàng ne wala yafalu fi'lan hatta yahkuma hukmallaahi fiihi ab jullit wattu def dara lu dul ne dafa xam li ci yàlla atti loolu lañ la wax bul def dara lu dul da ngaa xam li ci yàlla atti aji laaj taxaw ne waaw bu fekkee amoo niveau capacité xam li ci yàlla atti mu ne la wa yasal al ulama na nga laaj ñi xam na nga laaj ñi xam te luñ la wax defal loolu mooy borom xam-xam yi te boo demee bay roy nag na nga roy ku topp sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye ñun tey dañuy jël ñeneen di leen roy def leen ñuy sunu idal te ñooñ matuñ ko kon jullit duhut nu ko neex mel duhut ku ko neex topp ndoor ndax am na kuñ la joxoñ na la ni kii ngay mel kii ngay roy lu mu wax defal wala lu mu la wax ne defal lu mu la bàyyi ne bàyyil loo gis muy defal te kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon ñu bàyyi war xel loolu bu baax bu fekkee nag da nga koy def ngir ne nit ñee koy def rek ma koy def di dem di naan sàngara ku nekk xam na ne dafa xaraam góor ñi jigéen ñi jaxasoo ku nekk xam na ne dafa xaraam di leen nirulu yonentu nee na man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhu képp ku nirulu aw nit kooku yàgg ñoom yéen a yem benn at te nag walan tarda anka al yahuda wala nasaare hatta tattabia millatuhum alquran daf ñu jàngal ne muy siif yi chrétien duñ bég mukk lu dul nit ñi dañ leen a topp bàyyi lañ nekk kon buñ bàyyee lañ nekk di leen topp kooku ñoom bég nañ ci te ku leen bégloo ku nekk ca lañ nekk mooy d'accord nga ca la ñuy woote te boobaa da ngay génn ci cadre islam ñi bàyyiwaat ci xel bu baax luy maalu zaayit bi rek mooy neen fexe ba mbokk yi lépp lu ñuy def ñi xam lan la lépp lu ñuy dugg ñi xam lu ci islam wax ba nga xam ne danañ ci jëfandikoo li ci diine wax lam ñi ci tere ñi taxaw ci wane ko ginnaaw fam ñi yemloo ñi yem ci lam ñi digal ñi def ko boobaa danañ am ngërmande bi yàlla am ngërmande bi yonent sallallahu alayhi wa sallam te dana la tax a mucc waaye bul bokk mukk ci ñoo xam ne ni bu di mbiri riitee rek nga riit sóoraale woo diine sóoraale woo dara te islam dafa tënk nit ki boo xasee adhéré wu ci daayira bu ñuy wax islam daf la wax ne duhut lu la neex def islam daf la wax ne duhut lu la neex dugg islam daf la wax ne duhut lu la neex wax fal yaamal amala salihan fal yaqulu qawlan sadidan ila axiri comme ni ñu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee yal na yàlla defal ñu tawfiq at maa ngi dem de waaye yàlla nañu fi bàyyi yàlla nañ fekkee ay décembre yu bëri ànd ak jaamu yàlla guñ nangu
ànd ak wér ak kàttan ak tal ak bàyyi xel yàlla bu baax te ñuy bàyyi xel tu am nañu ko fekkee woon fekke wuñ ko nga dollee sant yàlla ci loolu duhut sa njàmbaar tee la ko may de duhut sa yeewu tee la ko may de duhut sa muusa la ko may de ci ndogalam yàlla kese la boobaa nag bu la yàlla xéwalee lii li nga koy delloo mooy nga santee ko yàlla yal na yàlla may ñu xéwal ak sant ci barke alquran barke yonant rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabu rahim ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر bëggal baay rek noppalu officiel chaîne bi dimbale Faydu Barham